salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen saxoo di topp seen émission sunu yaakaar amaat nañu mbégte teewaat fii ci seen kanam ngir wéyale jukki yi nga xamante ni tàmbale nañ ko boobu ba léegi waaye laata ñu koy wéy dinañ def ab pàttali tuuti ci li nga xamante ni jotoon nañ ko gis ci jukki yi weesu. gisoon nañu ni Yeesu doon artoo taalibe mi ci mujj jamono gisoon nañu tamit ni Yeesu doon artoo tamit ni mu doon jëfandikoo ay léeb ngir firndeel nguuru yàlla naka la mel ak naka la ñu bokk ci nguuru yàlla wala jëflante. tey dinañu laata ñuy wéy rek ñu ngi leen di nuyu encore di leen sant di leen gërëm di ñaanal yàlla mu barkeel leen di ñaan yàlla mu saafara ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ñu feebar yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen ba ñu mën a dellu ci seen yëngu-yëngu di leen fàttali rek ni mën ngeen ñëw bind ci numéro yooyu nga xam ne yéen a ngi koy gis am na WhatsApp mën ngeen bind it seen i laaj ak seen i xalaat ci suufu njàngale yi nga xam te ni yéen a ngi koy topp tey dinañu suñu jukki tey ñu ngi koy amal ci Matthieu saar 25 njiiti yoon yi fexeel nañu Yeesu bi nga xamee ne Yeesu wax na loolu lépp ba noppi mu ne taalibe ya xam ngeen ne ñaari fan a des ci màggalu bésub mucc ga dinañu war doomu nit ki daaj ko ci bant booba nag saraxalkat yu mag ya ak njiiti xeet wa dajaloo ca kër gu rëy gu saraxalkat bu mag ba tudd Kayif ñu daldi gise ba xam lu ñu mën a fexe ba jàpp Yeesu reylu ko waaye ñu ne bu mu doon ci bésu màggal gi ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi jigéen ja tuur na laj koloñ ci bopp Yeesu bi nga xamee ne Yeesu nekkoon na dëkku Betani ca kër Simon ma gaana woon jenn jigéen ñëw ci moom yor njàq lu ñuy yette doj wu ñuy wax albataar njàq la def laj koloñ ju jar lu bare noonu bi Yeesu toogee di lekk jigéen ja tuur ko ci bopp Yeesu waaye bi ko taalibe yi gisee ñu daldi mer ne yàq gi lu muy jariñ mënee soon na ko jaay ci lu bare jox xaalis bi miskiin yi Yeesu nag xam lu ñuy wax mu ne leen jigéen ji defal na ma jëf ju rafet lu tax ngeen di ko sonal miskiin yaa ngi ak yéen bés bu nekk waaye du ngeen ma gis ba faaw kii ci li mu tuur laj koloñ ji ci sama yaram def na ko ngir waajal sam rob ci dëgg maa ngi leen koy wax fépp fu ñuy yéenee xibaaru jàmm ji ci àddina sépp dinañu fa fàttali it li jigéen ji def Yuda war na Yeesu ca waxtu woowu kenn ci fukki taalibe yi ak ñaar ku tudd Yuda Iskariot dem ca saraxalkat yu mag ya ne leen lan ngeen ma mën a jox ngir ma jébbal leen Yeesu noonu saraxalkat ya daldi ko waññal 100 poseti estater di dale ci saa soosa nag Yuda di fexe jamono ju mu leen mën a jébbalee Yeesu reer bu mujj bi bés bu jëkk ca màggal ga ñuy wax mburu mu amul lawiir taalibe yi ñëw ci Yeesu ne ko foo bëggoon nu defaral la reeru bésub mucc ba Yeesu ne leen dem leen ca dëkk ba jëm ca diw ngeen ne ko kilifa gi nee na sama jamono jege na ci sa kër lañ màggalisee bésub mucc ba man ak samay taalibe noonu taalibe yi defar reeru bésub mucc ba ne leen Yeesu waxe woon bi nga xamee ne timis jot na Yeesu toog di lekk moom ak fukki taalibe yi ak ñaar bi ñuy lekk mu ne leen ci dëgg maa ngi leen koy wax kenn ci yéen dina ma wor taalibe yi am naqaru xol bu rëy ku nekk daldi ne ko mbaadu man borom bi Yeesu ne leen kii dugal loxoom ak man ci ndab li kooku moo may wor doomu nit ki mu ngi dem ni ñu ko waxe ci mbind mi waaye ki koy wor dina torox bañoon a judd moo gënoon ci moom Yuda mi ko naroon a wor laaj ko mbaadu man kilifa gi Yeesu ni ko wax nga ko noonu bi ñuy lekk Yeesu jël mburu sant yàlla damm ko jottali ko taalibe yi mu ne leen jël leen lekk lii sama yaram la ginnaaw loolu mu jël kaas sant yàlla jox leen mu ne leen yéen ñépp naan leen ci ndaxte lii mooy sama deret ji fas kóllëre gi te mu tuuru ngir ñu bare jot seen mbaalu bàkkaar yi maa ngi leen koy wax dootuma naan gannaaw si tey ndoxum reseñ mii ba keroog may naan ak yéen ndoxum reseñ mu bes ci sama nguuru baay gannaaw loolu ñuy woy yàlla ba noppi génn dem ca tund Olivier booba Yeesu ne leen yéen ñépp di ngeen ma dàggeeku ci guddi gii ndaxte bind nañu dinaa dóor sàmm bi xari jur gi tasaaroo waaye bu ma dekkee dinaa leen jiitu ju
Galilée. Pierre nag daal di jël kàddu gi naan bu la ñëpp dàggee ko man duma la dàggeeku mukk. Yeesu ne ko ci dëgg maa ngi la koy wax ci guddi gii balaa ginaar a sab ñaar bi yoon dinga ma weddi ñetti yoon. Pierre ne ko boo xamee ne sax dama war a dee ak yow duma la weddi mukk. taalibe yépp it waxe noonu. Yeesu ñaan na ci toolu Getsemane ci biir tiis wu rëy. bi loolu amee Yeesu ànd ak ñoom ba ca béréb bu tudd Getsemane mu ne taalibe yi toog leen fii ma dem fële ñaan fa. bi mu waxee loolu mu ànd ak Pierre ak ñaari doomu Sebede daldi dem tiis ba xonet mu ne leen sama xol dafa tiis ba may bëgg a dee toog leen fii xool ak man. bi mu waxee loolu Yeesu dem ci kanam tuuti ne nërëm ci suuf di ñaan ne sama baay bu mënee am na ma kaasu naqar bii teggi ko moo ne bu muy sama coobare waaye na sa coobare am. noonu mu ñëw ca taalibe ya fekk leen ñuy nelaw mu ne Pierre amuleen sax dooley xoolandoo ak man benn waxtu. xool leen te ñaan ngir bañ a daanu sik fiir seen xol jàq na waaye seen bind woyof. Yeesu delluwaat di ñaan ne sama baay bu fekkee ne kaasu naqar bii mënumaa teggeeku te naanuma ko kon na sa coobare am. Yeesu ñëwaat ca taalibe ya fekk leen ñuy nelaw ndaxte seeni bët dañoo diis mu daldi leen bàyyi waxaat loolu ñetteel bi yoon. noonu mu ñëw ca taalibe ne leen nelaw leen léegi te noppalu waxtu wi ñu war a jébbale ci loxoy bàkkaarkat yi jege na jóg leen nu dem xool leen ki may war a ngi nii di ñëw. jàpp nañu Yeesu. bi muy wax loolu nag Yuda mi bokkoon ca fukki taalibe yi ak ñaar te naroon koo war agsi ànd ak mbooloo mu bare jóge ca saraxalukat yu mag ya ak ca njiitu xeet wa te gànnaayoo jaasi ak yet. fekk Yuda moomu joxoon na leen tegtal ne leen ki may fóon moom la jàpp leen ko. mu daldi ñëw ci Yeesu nag ne ko salaamaaleykum kilifa gi daldi ko fóon bu tàng. Yeesu ne ko sama xarit xam naa lu tax nga ñëw. noonu ñu daldi jege si song ko jàpp ko. ca saasa kenn ci ñi àndoon ak Yeesu bocc jaaseem dóor surgab saraxalekat bu mag ba nopp ba dagg. waaye Yeesu ne ko roofal sa jaasi ci mbaram ndaxte ku bocc jaasi moo lay rey. xanaa xamuloo ne mën naa laaj sama baay te dina may ci taxawaay mi mbooloom malaaka bu xel dajul. waaye su ma ko defoon nan la mbind mi di amee ndaxte mbind mi nee na nii la war a amee. booba Yeesu ne mbooloo mi jóg ngeen ngir jàpp ma gànnaayoo jaasi ak yet mel ni ñuy topp sàcc. moo na de daan naa toog bés bu nekk ca kër yàlla ga di jàngale te jàppu leen ma waaye lii lépp xew na ngir amal mbind yonent ci kaw loolu taalibe yi dëdd ko daw. Yeesu taxaw na ci kanamu kuréelu àttekat ya. ña jàppoon Yeesu yóbbu ko kër Kayif saraxalekat bu mag ba fa xutbakat yi ak njiit ya daje. Pierre topp ko fu sore ba ci ëttu saraxalekat bu mag ba mu dugg toog ak surga ya ngir seet nu mbir mi mujje. noonu saraxalekat yu mag ya ak kuréelu àttekat ya di seet naafeq bu mën a seede ci Yeesu ba ñu mën koo rey waaye mënuñu koo am. teewul ñu bare ñëwoon nañu di seede lu dul dëgg ba mujj ñaari nit ñëw naan kii ne woon na mën naa toj kër yàlla ga tabax ko ci 3 fan. ci kaw loolu saraxalekat bu mag ba jóg ne ko ndax doo wax dara loo xam ci li ñu seede ci yow. waaye Yeesu ne cell. saraxalekat bu mag ba ne ko giñloo naa la ci yàlla miy dund nga wax ma ndax yaa di almasi bi doomu yàlla ji. Yeesu ne ko wax nga ko maa ngi la koy wax it li dale fii di ngeen gis doomu nit ki toog ci ndeyjooru aji mën ji di ñëw ci niiri asamaan. bi mu déggee loolu saraxalekat bu mag ba daldi mer loolu ba xotti ay yéreem daldi ne weddi na yàlla lu ñuy doyati seede. dégg ngeen ni mu weddee lu ngeen ci xalaat ñu ne ko yoon teg na ko dee. ci kaw loolu ñu daldi tifli ci xar kanamam dóor ko ay kurpeñ
ñeneen ñi talaata ko ne ko yow Christ yonent bi ndax xam nga ku la dóor Pierre weddi na Yeesu bi loolu xewee Pierre moom ma nga toogoon ca biti ci ëtt ba noonu benn mbindaan ñëw ci moom ne ko yow itam àndoon nga ak Yeesum Galile waaye Pierre weddi ko ci kanamam ñépp ne ko xawma li ngay wax bi mu ko waxee mu jëm ca bunt ba te beneen mbindaan gis ko mu wax ña fa nekkoon kii àndoon na ak Yeesum Nasaret waaye Pierre weddiwaat boole ko ak giiñ ne ko xawma nit kooku nees tuuti ña fa taxawoon ñëw ci Pierre ne ko ci lu wóor ne yow itam bokk nga ci ñoom ndaxte sa waxin feeñal na la bi mu ko déggee Pierre daal di giiñ ak di waat ne xawma nit kooku te ci taxawaay ginaar daal di sab noonu Pierre fàttaliku la Yeesu waxoon balaa ginaar a sab di nga ma weddi ñetti yoon mu daal di génn di jooy yu metti kon ci lu ñu mën a tënk rek ci aaya 26 bi rek mooy ne gis nañu bi Yeesu reer bu mucc bi ak taalibe yi ànd ak ay taalibeem génn tamit dem ca toolu Setsemane di fa ñaan ndaxte waxtu bi mu waroon a wuy jee boromam waxtu bi ñu ko waroon a jàppee jébbal ko bàkkaarkat yi atte ko ray ko waxtu woowu jege si woon na mu àndoon ak taalibe yi dem waxoon na ki ko waroon wor waxoon na it Pierre ni dina ko weddi ñetti yoon balay ginaar a sab ñaari yoon te ni mu ko waxee woon noonu la amee woon kon gis nañ ni jàpp nañ Yeesu tàmbale nañ ko di ko déglu ak di ko sosol yóbbu nañ ko ci kër sëriñ su mag ak xutbakat yi ñi nga xam ne ñoo ko doon fexeel yóbbu nañ ko foofu kon dinañu xool li ci topp ci yeneen jàngale yi di ñëw jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant leen gërëm di ñaan yàlla mu barkeel leen di leen fàtte rek ni mën ngeen ñëw bind ci numéro yooyu am na WhatsApp tamit mën ngeen a bind seeni xalaat ak seeni laaj tamit ci suufu njàngale yi su ngeen amee ay xalaat ay laaj wala su ngeen bëggee it xóotal li ngeen jàng jërëjëf na leen yàlla barkeel ñu ngi leen jox dox daje ay bés yi di ñëw ci yeneen jukki na leen yàlla barkeel jërëjëf